mu mag ma nga xamante ne bii fa tabarakallahu jamono yi ñu nekk ni xel yépp ñu ngi dëgmal guddi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama tey nag dañu am mbégte mu rëy dalal ki nga xamante ne bii mooy suñu soppe di suñu xarit di Ibrahima Sène mu fas yéene xuus ak ñun nag ci xamal nu kan mooy suñu maam Ñàkkur Sarr waaye nag itam xamal nu itam dund gi nga xamante ne bii dundoon na ko foofu ci Médina waaye nag itam ni mu def ba indi tarixa Cheikhuna Tidiane foofee nga xamante ne itam mooy Médina ak itam dundam yëpp rek fa tabarakallahu rabbul alamina tey jii moom la ñu fas yéene dalal kooku nag mooy Ibrahima Sène Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ci tawféex gi mu ñu tawféexal ba ñu mën a wuyu si woote bi ngeen di ñu waxloo ci ko xam ne ku jafee waxtaan la di mel na mag ci magi diine yi mag moo xam ne liggéey bi mu liggéey ci sharia islam rawaate na fii ci Bawal ak waxtu wa mu ko doon liggéey cene jamono demee woon ak na mu ko doon defee yéeme lool da nga ma laaj ma waxtaan ci al jadd al akbar al cheikh al muhtaram al sayid al mubajjal al cheikh Mouhamadou Sarr Ñàkkur maam Mouhamadou Sarr Ñàkkur kenn la ci kàngami diine yi nga xam ne bokk nañu ci ñi taal islaam ba mu leer ñu gën koo yanjal li ñu tuddee tarixa tijaan mooy ki ko jëkk indi fii ci Bawal moom nag dañuy wax ne Bawal la gënee àdduna waaye cosaanam siin la ci askan wu ñuy tudde Gellawar ci la bokk mu ngi gane àddina 1828 nekk fi ba 1927 loolu boo ko calculé juróom-ñeent fukki at la ak juróom-ñeent suñu góor gu baax ga daan na wax ne dundam dafa dëppoog asmaullahi al husna mooy juróom-ñeent fukki turi yàlla yi ak juróom-ñeent te daan na sikkër turi yooyu di ci ñaan boroomam ba bokkoon na ci ñi yàlla mayoon li ñuy tudde al ijaaba maam Ñàkkur nag mu ngi woon ci ron sëriñam ba ki nga xam ne moo ko yar jàngal ko alquran tarbiya ko ci diine muy suñu maam Cerno Bara Gaye su ne Cerno Bara nag muy maam Ibrahima Gaye dañu naan kan mooy Cerno Bara mu ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Ngay Waalo su ne Ngay Waalo muy fu soriwut Mengeñ Booy Mengeñ Booy foofu la Njaajaan Njaay mi nga xam ne moo sos royaume di Jolof feeñe woon ba mu demee demam gu yéeme ga ci wetu dex googu la maam Cerno Bara dëkkoon soriwul dex ga dara ñépp ñuy jóge fii di dem Ngay Waalo ñi ci ëpp daañu dem ba ca dex ga am na ñu dem sax way tàng ca ndox ma di indi donte mbir ma du lu am solo lool ndax doxi ko la lañ fay wuti waaye du tàngam ndox di indi kon Mengeñ mu ngi ci biir Waalo Ngay mu ngi ci wetu Mengeñ doy na tegtal ñu ne foofu la Njaajaan Njaay feeñe foofu mooy Ngay Waalo maam Cerno moo yore maam Ñàkkur di ko jàngal alquran jàngal ko fànni xam-xam yu baree bari nag yar ko ci diine ba am ci moom kóolute bokk na ci liy wane ni maam Cerno Faali wóolu woon na maam Ñàkkur lool bi wuul ji woote Seexu Amadou Ba ci jihaad ja ci 1875 booba defar na maam Ñàkkur ca na doomu soxna war a mel ba wóolu ko moom la bàyyee woon njabootam ci Waalo
moo fa doon jàngale katub alquran ba waxtu wi seexu nekkee ci jihaad ji moo fa doon yarkat ba waxtu wi seexu nekkee ci jihaad ji moo doon jàngale katu xam-xam ba waxtu wi seexu nekkee ci jihaad ji waaye moo doon ka doon sàmm kër ga ak dëkk ba waaye mooy ko doon liggéey di dundal njaboot ga koo koy ñàkku Samba Sadio nag le 11 février 1875 la ñu ko xeex ginnaaw xareb Samba Sadio maam ñàkkur des na ci ron sëriñam boobu ci ngay waalo li ko dale 1875 ba 1880 mu juróomi at mu doog fa bàyyi ko nag ci digalal sëriñ boobu xamal ko ne ko li nga xam ne yàlla santoon na ko ci man ma war ko ci yow ñàkkur ci wàllu jàngal wàllu wàllu cheikh lépp mat na léegi nag demal nga jël nag sa wàll liggéey yow it liggéey bu toll ni bii ma def kon foofu la maam ñàkkur tàggoo ak maam Cerno Bara war a dellu si Bawal nag fa tabarakallah Ibrahim mu mel ni Ibrahima ngeen di déglu noonu xam naa dañoo bëgg a fàttali mbokku auditeurs yi rek ak mbokku jullit yi mais yéen a ngi déglu seen rajo Ndangalm FM mu mel ni waxtu ñuy wax ak yéen nag ñu nekk direct ak yéen fii nga xamante ne bii mooy Ndangalm FM fas yéene def ak yéen waxtaan spécial ci ki nga xamante ne bii mooy jëmm ju baax jooju ñuy wooyee Serigne Ñàkkur Sarr xam naa ne itam bu ñëwee ba ci kanam itam dinañ leen ubbil téléphone yi ci 88 628 88 99 su ko defee incha allahu rabbul alamina li nga xamante ne bii di ngeen ko taatan yëpp nga xam ne yéen a ngi koy déglu ci suñu xarit bu baax bii di Ibrahima Sène lépp loo xamante ni itam mi ngi ci seen xol te ngeen bëgg a woote itam dinañ leen ubbil téléphone itam ngeen woote ak ñun Ibrahima Sène la ñuy dalal fii ci Ndangalm FM ab direct ñu fas yéene wax ki nga xamante ne bii mooy Serigne Ñàkkur Ibrahima comme ni nga ko waxee ci suñu sang bu baax boobu mu mel ni moom bi mu demee waalo ngay dafa mel ni jiyaat jooju ngay wax noonu mag ñi xeex nañ xeex bu metti mag ñi lu leen taxan doon xeex jamono booba li leen doon tax xeex mooy yëkkati kalimatu la ilaha illallah parce que boobu dañoo nekk ci diggante ñaari noon tubaab yi dañu coloniser réew mi te diine ñoru leenoon ceddo yi di fippu diine nekk diggante ceddo yi ak tubaab yi kon jamono jooju xeex mënutoon a ñàkk ndax doo fi wa sax xaj na ku ñàkk fay dama nees nag koo wax waaye doo fi fa jéggi dayo te booba dañ la daan wax ni doo ko dund te nga bokk ci réew mi te mënoo génn comme doo ko fi wootee doo ko fi dunde nag du yow yaa déclaré guerre waaye ki la ne doo ko fi dunde kooku moo la déclaré guerre loolu waraloon mag ñi jàmmaarloog ceddo yi suñu demee ba ci kanam danaa la indil xeex yooyu yan la waaye jàmmaarloog tubaab yi itam looloo indi woon xeex yooyu ba xeex yi jeexe Samba Sadio mu mel ni Ibrahima yaa ngi topp Serigne Ñàkkur mu mel ni bi mu jógee waalo bi mu ñëwee fan la nekkam waaw maam Ñàkkur bi mu jógee waalo ñëw ngoxoj la jëkk a dal waaye nag booba Bawal diine amu fi du ma ne bariwu fi def fee amutoon daanaka booba Njama Faal rek ci tund yi nu ne ngay dem fekk fa diine comme nag diine la gëm fa diine am rek la mën a dal looloo waral bi mu ñëwee mu fekk fi Serigne Njama Bukar Samba Fall ci jamono jooju mi 1880 mu dal ak moom Bukar Samba moomu muy Serigne Cheikh Bukar Samba Fall boobu doon Serigne Njama tanga boobu mu ngi ci tariixa xaadir maam Ñàkkur dal ak moom ndax damay faral di wax toujours ne yëf yi du ay tariixa yëf yi diine la l'islam la malgré cheikh boobu mu ngi nekkoon ci tariixa xaadir moom mu nekk ci tariixa tijaan waaye loolu teewut déggoo woon nañu maam Bukar xam ni mbokkam jullitam a ngi nii maam Ñàkkur it yëg ne mbokkam jullit a ngi nii ñu daal di bokk toog kon ñoom ñàkkoon a bokk ab tariixa doxutoon seen diggante ba ñu ñàkk mën a bokk penc kon foofu la nekk